ku taxaw ne tawajjuhaha nga jógee foofu ole sax tawajjuhaha boobu boo tane de bu jógee foofu bu dal ci njuum tey téere bi te xamul ne njuum tey téere bi moo gën a garaaw sax la mu njëkkoon wax balaa tawajjuhaha bi boo tane woon njuum tey téere bi ndax njuum tey téere bi moo amul fenn tawajjuhaha bu loolu amul fenn. bien da nga xam ne lan nga ko doon jéem a wax mu comprendre ko de. très bien. te li nga ko wax te loolu basique arabe la sax basique arabe la ñun ñi jàng basique arabe sax xam nañ loolu. très bien parce que munoo wax singulier def ko pluriel wala nga def ko duel du duel la ko def wala pluriel. non moom pluriel la ko bëggoon def féminin la ko bëggoon def xam naa. donc féminin. yow en plus avec le singulier la. mais voilà xam nga seen tappale ci débat yi lay bëggoon def. moo tax borom xam-xam yi boo gisoon ñu daan tere débat ak ahlul bidaa loolu la quoi. bismillah barke borom Touba léegi Alpha Marok nee na daf may corriger ci wàllu naxwu parce que tawajjuhaha dama koo jigéenal léegi moom mi may corriger déglu leen ko ba pare ma doog a ñëwaat incha allah ci leeral yi. naam xadis bi xadisu ummu salama radiallahu anhu ummu salama kenn la ci soxnaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ya Aïcha radiallahu anhu nee na. naam xadis bi Aïcha radiallahu anhu moo ko jëlee ci ummu Habiba bintu Jahsh. subhaanallahi alazim yéen a ko dégg de maanaam radiyallahu anhu ak radiyallahu anha moom da koy yàq jigéen day wax radiyallahu anhu nga xam ne radiyallahu anha la ñu war a wax léegi kooku nee na moom moo may corriger parce que damaa fekk ab texte boo xam ne nii dafa def erreur ma topp erreur yooyu te bi may jàngaat ci mën a fenam corriger naa ko ci kanamam te waxu ji xool leen ko fii ngeen gis. lii laa bëgg Ibra Faati li sëñ Tuubaa wax nii ne da koo effacé dee bu yàlla wax ci alxuraan ñëpp de moom des moom da koo effacé lii laa bëgg nga firil ma ko ndax sëñ Tuubaa moo wax lii wala déet. mais waxu ko. léegi na tëj micro ma tontu. daa ñu leen léegi li muy wax moom ma ngi nii dégg nga fi xawli ta'ala kullu nafsin zaa'iqatul mawti maha tawajjuhu ilayhi da koo dagg de kon bu ngeen xoolee ci biir waxtaan wi nee naa maha tawajjuhu ilayhi ba ne ko sax mbir mi yemut foofu ndax bi xadri azamati zaatihi bila tawjihi shay'in minhu ilayhi abadan waaye comme que xasida gi dafa am njumte man erreur boobu yóbbaale na man ndax même bu ngeen xoolee jànkati xasida yi sax parfois maha tawajjuha la ñuy wax mais xasida gi da koo dagg maha tawajjuha la wax te loolu mënut a nekk maanaam kenn mën koo maas ci fataa gi ndax damir la te damir dañ koo binaa maanaam i'raab da ci dugg xam nga loolu leer na ma nañ bi mais moom comme que daw na débat bi mu bëgg a defal ay ñoñam dem ci paneelam amul lenn lu mu fa wax naan dafa yàq fii beneen xar mi benn waaye di ko jéem a jàppale naan da koo def duel ak pluriel moom xàmmewul ndax masculin laa ko bëggoon a def ak féminin wala ci genre bi la wala ci nombre bi la moom am xar la rek ndeysaan léegi yow Alpha maanaam da ngaa teg gàcce say mbokk parce que da nga ne ci sunna nga nekk sunna dafa leer di jël ay nit ay maire ak ay ñu jàngu di leen yéegal sa panel te yaa ngi kàcc naan doo débat ak ahlu bida xanaa ñooñu ngay yéegal du ñooy ahlu bida neel kay da ngaa ragal borom xam-xam yi nekk ci TikTok bi di la défier ne la tànnal panel neutre bu la neex nga tànn masala mu la neex ñu wan la ne jàngoo comme que nag daw nga loolu nga naan du ma débat ak ahlu bida ak ay léegi laa maanaam da ngaa teg gàcc ñëpp comme que nag léegi daw nga débat bi amatoo loo wax ngay dem ci panel naan ay dane maa tawajjuha ñun ña ngi fañ nekkoon ba tey mooy loo kàcc danañ xëy leeral ko te ñun buñ ubbee sa téere sëriñ wax ci dara mënoo koo weddi su ma ne Ibnu Taymiya nee na nit ki mën naa wax ne maa yàlla te du ca am bàkkaar parce que dafa ne ci xaal ñeme woo koo weddi su ma ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab rey na ay nit ñeme woo koo weddi lu ma wax ci seeni téere ñeme woo ko weddi te yow loo wax si suñuy téere ma ne li nga wax du dëgg da ngay kàcc te doo génnaat te doo ma ci ñemee affronté léegi nag sama gars yi comme que Alpha ba daw na débat nee na dootu débat ak ahlu bidaa tuddee leen ko Alpha Amène Ndiaye Alpha Marok jéeg yóbbu jigéen Marok yëpp baax na lool ay Baltazar yi yooyu yëpp waaye comme que léegi ci xam-xam la woote woon bayna naa wa baynakumul adillata wal kutub damaa bëgg ngeen yéen ñi nga xam ne mën ngeen a montage ngeen teg yooyu fi mu doon waxee bayna naa wa baynakumul adillata wal kutub ak fi muy waxee ne dootuma débat ak ahlu bidaa ngeen tuddee ko mbaamu Amène Ndiaye mi jërëjëf borom Tuubaa